morceau bi way naa ko 1 an mu nekk sama oto moo koy déglu pendant 1 an mais aw ma ci woon satisfaction xaw ma lu tax dafa am lu doon dox sama nopp bi rek te kenn moo ko amoon Sénégal muy moom. nit da ngay xam li nga bëgg. ma woo ko fay biram mu sedd lool. nangu dogal lool. déplacé wu ñëw way ko Mbaye Gueye ñëw na fii ba way sama nijaay ji way na ba noppi toj studio bi def li muy def te gisantewuñu sax maag moom. boobu maa ngi woon tournage. macha allah. billaay walaay. su ma ko damay jarbaat nekkal ci li nga war a nekk et bon yow defal li nga war a def après ñu gisee. billaay donc morceau bi dafa amoon lu ci manqué te moom rek moo ko amoon Sénégal. ma dem jëli ko ci moom mu yomb lool. te boo ko dégloo di nga xam ni effectivement le choix de Mbaye Gueye Faye du hasardé calcul la 1 plus 1 égale 2. Ami Collé Dieng également gis nañ ko ci. Ami Collé Dieng déjà dafa di ndaanaan. man ma bëggal ko sama bopp. muy daaneel képp kuy waykat nag. du wàll rek kuy waykat Ami Collé day daaneel. donc yàlla dogal ma sentir ko ci ay kër mu ñëw këral ma tijjul ko morceau ne ko lii espace bii des fii. ak lii li ma ci bëgg yor yaa ko mën mu def ko ci. Obré Daba. Obré c'est un artiste. moi j'ai des jeunes frères yoo xamante ni ils sont petits de talent. ay ndaanaan lañu déglu na album bi yëpp nii. waaw ay ndaanaan lañu jaaxle naa. Obré vraiment artiste bu extraordinaire la. waaw boo xoolee dafay dégager tuuti Wasis Diop. léegi-léegi bu defee de profil Louga nga gis ak ay jabam nga gis Souleymane Faye. des fois mu def yenn gestes yoo xamante ni da ngay xool da ngay xalaat Lionel Richie xam nga. kooku artiste la sénégalais la yàlla may ñu nag muy doomu sénégalais. il t'avait fait la ma koy wax ñëpp ndax artiste la man artiste bi. maa ne kooku artiste la. ak sama rakk ji ndeysaan Massamba Wallo Amadeus. Ngaaka Blindé. Ngaaka Blindé dafa dégg. Ngaaka. bañ a ko maag moom monsieur le ministre la ñuy wax dama su ma ko nee monsieur le ministre mu ne président sama xarit la Ngaaka suma xarit la. récemment def nga featuring ak ay jeunes talents yu bari pourquoi nga vi cible jeunes yi le pourquoi. waaw mais wax naa ko loolu c'était pour diversifier. booloo lëkkaloog samay rakk. waaw. amaana sax c'était pour ñu dolli ma ñëw. pour ñu dolli ma waaw. wax nga ko